salaamaaleykum wa rahmatullahi mbokki Sénégal salaamaaleykum wa rahmatullahi mbokki Touba salaamaaleykum wa rahmatullahi mbokki waa Mbal la may wax rek man de leen depuis ce suba dañu nekkoon ci wàccaayu ak màggalu Serigne Bara Mbacké bi tey jii ku ne xam na ni Serigne Bara Mbacké tey jii la woon màggalam waaye nag dañu ñëw tey jii guddi gi jàkkaarloo ci waañu soxna Maam Faty Mbacké bintu Falilou nu fekk fi ay ndongo daar yoo xam ne tey ay lantinoor lañu ay darmanko la ni ñii lu nu nekkee Ndakaaru Njaay moom la ñu nekk Touba képp koo xam ne yaa ngi teg sa borom kër yaa ngi fekk sa ndigalu borom kër di wéy ci ndigalu soxna Maam Faty Mbacké Falilou kon tey ñu ñëw jàkkaarloog ñoom ci préparation bu subaa ndax suba la màggalu Kazu Rajab bi màggalu Serigne Fallou Mbacké kon tey jëwriñ ji nga xam ne tey mooy soxna Jaara moom la ñuy fekk ci waañ bi xuus mais di leen wax ni leen soxna yaa ngi fii soxna Maam Jaara yaa ngi nii toog ñii ñooy soxna Maam Jaaratullaahi ñii ñooy yaay Fallou soxna Maam Faty ñii soxna Maam Faty rek a leen ñor kon tey lanu nekkoon sa suba ba léegi dem kër sëñ Alaaji Baara fa tabarakallah dem kër soxna Moomi kër Cheikhul Khadim mi nga xam ni tey soxnaam mooy soxna Moomi Ndiaye te soxna Moomi Ndiaye bintu soxna Maam Faty Mbacké Falilou kon tey nanu nekkoon foofu ba woon ko waa télévision Sénégal ñëpp di ko seetaan mu jàll léegi ci télé bi noonu la ñu xuuse nii ñëw nii dugg ci biir nag li nga xam ni tey fa tabarakallah mooy lii maanaam ñëw jàkkaarloog li nga xam ni tey fa tabarakallah mooy jëwriñ bi mooy kan mooy soxna Maam Jaara ndax nee nañu loo doonul taalibe mënoo doon sëriñoom kon aale ngi noonu Baay Faal bi waaye nag dañuy ñëw gis ngeen leen la ñuy wax rek ci préparation yi pour suba Sadiboo ngi nii nekk kër soxna si nekk tuuti tànk depuis bu nekkee tuuti tànk nekk ci ndigalu soxna si loolu man biir na ma wóor na ma gis nga lii amul fenn kër soxna Maam Faty Mbacké bintu Falilou rek la am maanaam léppam Serigne Fallou la ndax ku ne xam na ni soxna Maam Faty mooy Serigne Fallou kon ñoo ngi nii soxna yaa ngi nii ñuy wax ana soxna Maam Jaara soxna jëwriñ bi soxna Maam Jaara Maam Jaara Ndiaye ndeysaan kii mooy soxna Maam Jaara Ndiaye di doomu soxna Maam Faty Mbacké bintu Falilou la ma leen wax lanu nekkoon macha allah su suba ba léegi kër Alaaji Baara Mbacké dem kër Cheikhul Khadim dem ci jumaa ji def ko reportage yónnee ko waa Ndakaaru ñu teg ko ci télé bi nit ñi di ko seetaan noonu la ñu jàkkaarloo soxna Maam Jaara Mbacké Maam Faty Mbacké la ni mooy yaayam waaye soxna Maam Faty Mbacké Serigne Fall soxna Maam Jaara ba yaa ngi ci jàmm. ñi sant bu baax alhamdulilah. sonn nga de barki démb boo Ndiaye Dakar laa la bàyyi démb Dakar laa la bàyyi. mbégte ba neex la. alhamdulilah soxna Maam Jaara dañuy wàccaayu Kazu Rajab bi te depuis ce suba ñooy def reportage jàll na tax ci journal beeg yooyu mais ñu fekk la fi ngay préparé yii ngay préparé lan la. pour ndekki bi la incha allah pour ndekki suba bi lañ nekk di préparé nii màggalu sëñ Fallou gi rek incha allah di ñaan mu taw féexe dàq màggal yi fi mu sa jaar yëpp incha allah. kon tey jàll nga ci reer bi jàll ci añ ji actuellement ndekki suba ngay wax. kon ci kàttan yàlla reer yi waxatuñ ko waaw soxna Maam Jaara yii ngay àmbale nii lan la mel na ni en état de grossesse. Fallou yaa may def looloo xam ne daggal. mënuma ci dara. ndeysaan mbégte rek xam nga mbégte dafa neex ndeysaan parce que ku ne xam na ni Serigne Touba rek a demoon géej ku ne xam na ni fa tabarakallah li fii nii ma ñëw sama kër la. ndax soxna Maam Faty Serigne Fallou yi baayam waaye soxna Jumaase yi la ñuy wooye yaayam soxna Maam Faty sama yaay bopp sama xarit sama bàjjen sama umpaañ di ndey ji tex tëddee njaaxanaay kon tey waañ bii ñu nekk du ma ni guleet laa fi ñëw Ali mi nga xam ne nag dafa bokk ci kenn ci ndaare yi ci ndongo daara yi moom laay jox fa tabarakallah sama micro mu jàkkaarloog ma rek Ali ñoo ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay nga bokk ci ndongo soxna Maam Faty yi te yaa ngi ñuy topp ci sunu People TV muy site bi nga xam ñëpp a koy seetaan Ali nan ngay dundee màggal gi ak wàccaay bi suba nan nga koy dundee. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ñu ngi nuyu ku ci nekk ci turam ak santam di ziar di jiital ci nuyoo bi sëñ Mountakha Bassirou di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér noonu tam lañ koy ñaanalee xalifa général des mu yàgg fi loolu te wér di ko ñaanal sëñ Abou ñu buntu ci sëñ Fallou Abou moom tam mu yàgg fi loolu te wér di ko ñaanal sëñ Mourtala Juma waaw di nuyu bu baax suñu wayjur suñu yaay suñu sëriñ suñu xarit soxna Maam Faty Mbacké Falilou moom amuñ ci moom sago moom sax xam na loolu waaw te jàppee nañu comme ni mu jàppee tamit doom yi mu jur ci biir kër gi waaw ndax chaque jour dañu koy wax di ko dëkkal suñu nopp yi di ko jëf tamit ñu koy gisee waaw màggal gi nag ñu ngi ci wàccaay
waaw boo gisee ñii ni ñuy préparé nga xam ne ñu ngi ci wàccaay bu baax a baax a baax instant bi ñun ñu ngi préparé ndekki suba yi bu ndekki yi pare incha allah dañuy jublu ci incha allah ci añ yeeg yooyu waaw affaire yi daal amul nelaw veillé la ba fajar incha allah lépp rek ngir buñ paree ñu tàllal ko suñuy loxo mu ñaanal ñu suñuy aajo faju loolu kese lañ ciy jublu waaw ànd ak mbégte bu baax a baax a baax nag waaw di siyaaraat ñëpp. ndeysaan jërëjëf Ali kooku kenn la soxna si di doomam nday ji seex tëdde njaaxanaay ñëpp moo nu njaboote kon suñu jógee ba Dakar ànd ak li nga xam ne mooy sunu People TV lañu jotoon wàcc sax jox nañ leen ko waa Ndakaaru gis ko kër soxna Momi Ndiaye kër Alaaji Baara wàcce kaamir bi te buntu jumaa ji kon tey jii nag dañuy ñëwaat macha allah ci li nga xam ne tey mooy kër soxna Maam Faty waa mii dama bëgg ñu xam ne lan lañ ci bind nii. Rajab. maanaam rajab ngeen ko décoré nii lii loxoo ko def wala machine. soxna Jaara loxoo ko def. macha allah gis ngeen de rajab waaw ñoo ngi nekk ci weeru rajab bi te ku ne xam na ni barke Serigne Touba weeru rajab tànki kanam rek la am kon jébbal nañ ko jëriñ maam Jaara Ndiaye di doomu soxna maam Faty Mbacke Falilou maam Faty Mbacke juma lii dafa daw yaram lii macha allah préparation bi man xaw ma lu koy fay lenn rek Serigne Fallou rek ndax ku ne xam ne Serigne Fallou mooy Sénégal topp ma ñu xuus ba ci nag yi ñu dem gisanteeg jëwriñ Gajaga waxtaan ak ñoom fa tabaarakallah gis naa ko muy dàq nag jëwriñ Gajaga kenn la ci kër soxna si jëwriñ Gajaga soo ko gisee macha allahu taala mu tëral nag yi sa xel day dem ci li nga xam ne tey fa tabaarakallah mooy xare Badar kon yal nañu yàlla defal jàmm Mamadou topp ma tuuti rek. waaw Mamadou comme ni ma leen ko waxeen rek ndeysaan bi ñuy ñëw la ñuy gis jëwriñ Gajaga di janga-jangajee nag bi nga xam ne tey topp ci ginnaawam ndeysaan fa tabaarakallah nekk jàmbaaru kenn ci soxna Maam Faty Mbacke Falilou xam nga ni nag bii de fa tabaarakallah ku ko gis xam ni sëriñ bee ko ñaanal ndax lii tey li ko waral mooy rek def wàccaayu gani teral gani bégal gani xam ni Serigne Fallou woote kon damaa bëgg nga topp ma gis nga lii ci xar yi muy lépp ci teraanga ji lay dem ndax soxna Maam Faty Mbacke juma soxna Maam Faty Mbacke bintu Falilou moom moo woote ci daraja Cheikhul Khadim jërëjëf kon ana jëwriñ Gajaga maaleykum la ma leen di wax rek ñoo ngi fii ci waañu soxna Maam Faty Mbacke Falilou ndax fa tabarakallah lanu wax rek sànq dem ko kër Alaaji Baara dem ko kër soxna Momi Ndiaye kon tey ñii nga xam ni macha allah jàmbaar lañu nekk ay taalibe nekk ay tout tànk gis nga leen ñoo ngi fii macha allah di jaayante ngir Serigne Touba di jaayante li nga xam ne tey mooy ndamu soxna Maam Faty Mbacke bintu Falilou waaye nag ka ma doon wër a ngi nii ki ma doon wër Mamadou mi ngi nii kii mooy jëwriñ Gajaga ndax tey dama ko gis muy dàq nag bi sama xel dem ci xare Badar jëwriñ Gajaga te suba ba léegi wër nañu def nañu lu ne moom la doon jàll léegi ci journal sunu People waa Ndakaaru di ko seetaan ñu dem kër soxna Momi Ndiaye ñoo ngi fii kër soxna Maam Faty fa seene jàkkaarloo yow mi nga xam ne yaay jëwriñ bi nga xam ne tey lépp luy gàtt yaa koy tëral lan nga dunde màggal gi muy tey jii màggalu sëñ Mouhamadou Lamine Bara ak wàccaayu Kazu Rajab bi nan nga koy dundee kër soxna Maam Faty Mbacke bintu Falilou. ñu ngi siyaar rek bu baax siyaar nañ bu wér a wér. waaw màggal gi de gis nga daanaka sax dañuy door a tàmbali nii te defe naa ne màggal gi suba ak ginnaaw suba la fu mu ne nii moom fii dara manqué wul yow sax kenn du la kër soxna Maam Faty Mbacke moom daf ñuy benn ba bu ñuy ñibbi sax du bëgg ñu dem bari Serigne Touba léegi nii dama jëlee woon ay nag sax fu mu nekk nii am na yeneen nag yu ñu waroon jëli nii te fu mu nekk nii moom soxna Maam Faty moom daanaka sax suñu lépp la defe naa ne ñun liñ fiy màggal nii yëpp indi wuñ ko fi mais lépp ci baaxam ak si bëgg sëñ Fallou rek ak xërëm moo tax mu ñuy defal nii barke Serigne Touba man moom daf may jox may jënd ba sama yaram sax day daw barke maam Cheikh Ibra Fall daanaka liñ fiy lewatal liñ fiy def lépp man maa ko fiy indi lépp nag dañ koy ñaanal mu dem ba li sëñ Fall di séddale yàlla na ci ëppale si barke maam Cheikh Ibra Fall. gis naa la bi ngay dàq nag bi di ñëw ànd ak amee ngandam yat sàcc naa la jël la di nga seetaan sa bopp ci télé bi mais tey dama lay laaj ban heure nga war a tëral nag bi ndax man dama bëgg fekk fi ngay tërale nag yeeg gàtt yi ma jël ko ndax lépp ci biir màggal gi la wax ma ban heure. daanaka fu mu nekk nii su ma noppee fii maa ngi nii dama xar yi taxaw ne laa war a defal lool pour monsieur la defe naa ne li des si guddi gi tey xam naa ne du ma si dallu daanaka fii ba suba incha allah damay nekk si gàtt yi ak nag yeeg yëpp defe naa mbirum loolu laa feen maa ngi nii bu mu fi jógee dama war a dem kër soxna Momi misul ko fa ay xar defe naa ne man màggal gi daanaka bu ma noppaloo defe naa ne damaa dem soowu rek. Serigne Touba rek ndax yow jàmbaar nga la Serigne Touba doon jaayante inna lazina yubayi'unaka innamaa kamaa yubayi'una Allah yow yaa ngi ci wàccoo yoon bi wàccu leen yoon bi kon jëwriñ Gajaga am nañu mbégte topp ma Mamadou parce que gis nga la ma doon wax rek lépp ci xeetu teraanga la tey jii
fa tabaarakallah la ma sëñ Mouhamadou Lamine Bara Mbacke waxoon rek ni ma tey jamono ngi ñëw di nga saf Sénégal te barke Serigne Touba jaarale na ko ci loxo soxna maam Fatim Mbacke Falilou yaay Fall yaa ngi nii ñii dëkk Ndakaaru Njaay fa tabaarakallah gis nga leen de nekk seen ndigalu borom kër moo tax tey mu jaral leen ñu jaayante ko ñëw fii gis ngeen leen sonn ngeen waaye màggal gi dooragul bu subaa ku ci ne lay tendre sama micro barke Serigne Touba jëlal ma ñii waaw gis ngeen de ñoo ngi nii de waxoon nañ leen ko ni leen daan ko def direct ci kattanu yàlla te def nañ ko ànd ak sunu people barke Cheikhul Khadim ndax soxna maam Fatim Mbacke waral lii léppam ay tànki kanam rek la amul tànki ginnaaw gis ngeen de man dama namoon waa Louga xanaa waa Louga ñëwagunu yéenay waa Louga waaw ñii maak ñoom dañu yàgg ndeysaan ñii dañ koy jaayante ngir soxna si dañ koy jaayante ngir barke Serigne Touba Serigne Fallou daaw dafa fekkoon ma voyagé moo tax ñëwuma moo tax ren ma ni dinaa ko def en direct ñii Louga la ñu jógee jaayante ko ku ne xam na ni fa tabaarakallaa su ko nee Louga ni Ndar mais lépp soxna maam Faati rek la yal na leen yàlla fay ci dara jël Cheikhul Khadim kontaan nañu ci yéen ñi ñoo ngi ci carotte yi ñi ñoo ngi ci soble yi ñi ñoo ngi ci lu ne waaw soxna si yow yaay kan nabbu ma xool ma nii yow yaay kan. Ndeye Marème soxna. yaay Fallou sëñ Fallou. waaw. waxal man maay yaay Fallou sëñ Fallou. maa yaay Fallou sëñ Fallou pire. yow yaay Fallou soxna maam Faati Mbacke. dëgg la. waaye déggal lii dafa neex macha allah laa ilaaha illallah Mamadou nag damay jàkkaarloo ki nga xam ne moo nu yar mooy yaay Sadibou di sunu yaay kii mooy soxna si mooy moom noo dundee màggal gi. màggal gi de xanaa sant yàlla bu baax rek di julli ci Seydina Mohamed di sant soxna sëñ Fallou Mbacke mi ñu booleeg soxna maam Faati mi nekk te rëccu woon ko di ñaanal soxna maam Faati mu yàgg fi lool bakkanam bi di doj mu dundaat téeméeri at booleeg li mu am fas yéene nag màggal bi suuf sëñ Fallou bii nag xeebuñu ci dara li ko commencé ci gileem ba ci xar ba ci ginaar lépp a ngi ci biir xéewal yi daal a ngi nii xéewal yi baawaan di ñaanal rek barke sëñ Fall rek yokk ba yëkk jigéen ji tedd ji ñoo doon bàyyi Fallam rek ba keroog ñu dem ci kanamu sëñ Fall ànd ak moom yal na yéex. jërëjëf Mamadou baal ma jël kii mooy Cheikhul Khadim kii dama ni kaay fii mënoo koo daw taxawal nii ñii Serigne Fallou Rama Badiane maa ngi ñëw ci moom kii fa tabarakallah ñii ay Baye Fall lañu ay Yaay Fall lañu barke Cheikhul Khadim waaye nag ndeysaan dama naan géwalu soxna maam Faati Mbacke muy yaayam di léppam te ku ne xam na ni soxna maam Faati fa tabarakallah mooy Serigne Fallou soxna Rama Badiane na nga def. waaw maa ngi ci jàmm bu baax a baax sama mag sama càmmiñ. Rama yii lan la nii. lii de ay ganaar la. lii fu mu jëm. xanaa dañ koy togg suba ci barke sëñ Fallou ci màggal gi rek. Rama lii pay laa la mais Rama nan ngay dundee wàccaay bi wax ma tuuti wàccaay bi rek. wàccaay gi ni ma koy dundee day triste de barke sëriñ Fallou ndax màggal sëriñ Fallou moom du dara du doy macha allah lépp la ñuy def dañuy def ba mu baax ngir sëñ Fallou màggalam gi neex ñu bëgg ci daal suñu xol sedd ci ñu sëñ Touba rek a ñu ñor ak njabootam sëñ Touba rek barke sëñ Touba kese màggal sëñ Fallou gi nag du yomb kese rajab bi kese na Mame Faty Mbacke Juma du yomb de Mame Faty Juma de sama waa ji barke Serigne Touba bisam bii du yomb parce que jigéen ju baax la daal soxna Mame Faty kenn mënu koo fay xamul nu ñu koy fayee loolu du ñëw ci tarbiyu bisim rek bis sëñ Fall rek di ko tarbiyu donc ndax jigéen ju baax la bëgg ay taalibeem fonk ay taalibeem Mbacke Balaye sëñ Mbacke Maram bëgg man nag lool bu ma gis lee dina ma nemmeeku dina xam ci lu ma nekk Mbacke Balaye sëñ Mbacke Maram mu koy bàyyi ak yàlla rek tey ñëw ci màggalam kii Kazu Rajabam kii màggal papaam sax laay wax nag baayam macha allah laf cat dafay nga xamante ni ku jaaxle rek boo ko wooyee mu wisil Mbacke Balaye sëñ Mbacke Maram man dafa gën ci man lool gën ci man baax ci man Serigne Fallou man lu ma am sëñ Fallou ma ko gënal barke Serigne Fallou man sëñ Fallou sama lépp moom rek ma ñor kenn ñor ma sëñ Fallou rek barke sëñ Fallou. jërëjëf kooku mooy Rama Badiane su ne Rama Badiane xel yi dem ci du Njaay Meng su ne Rama Badiane kuy maamam Balla Naar Meng fa tabarakallah di nit ku yàlla baaxal tey doon na koo xam ne tey macha allah kenn dootu ko naatable ci miim réew ci miim ci biir kër kon soxna Rama jaajëfal sama yaay booy ba yaa ngi am jàmm yaay booy delloo ziar na mu naa la de maa ngi la soog a xàmmee de noo dundee màggal gi. xanaa sant Serigne Touba rek di sant Cheikh Modou Fadal di sant soxna Mame Faty Juma ñun moom rek moo ñu gondi Balaye sa buri sëñ Mbacke Maram mu sunu sëriñ
du yor jikko soxna jaara maam ja nag tubaarkàlla boot ñëpp ñun ñu dee taalibeem na ci kër gi di liggéey ànd ak yaami si muy suñu jëwrin tubaarkàlla bokk ak soxna si lu ne nag jaay léppam jënd ak taalibe ànd ak ñun oyof lool li suñu yaay jiite ñu soxna si jaboote ñu nag namuñ dara nag soxna maam Faati rek ñu gondi balay sa buri baax na bëgg na taalibeem am na diine am na lislaam ñoo ngi koy ñaanal yal na fi yàgg te wér di ñaanal maam Juma Sey fa mu tëdd yal na xippee jaadre ñoo ngi sant bu baax nag tubaarkàlla rek di ko ñaanal mu yàgg te wér Mbàkke baal la bañ ko amee ba te nëmatuñu dara macha allah dara manqué wu gis nga ñu nii ba ñu yeewoo julli suba ba tey ñu ki waañu feeg màggal gi jeexut luñ fi jóg ñun soxna si rek ñu góndi tubaarkàlla jërëjëf. jërëjëf ñoom soxna si rek a leen ñor wutiwuñu dara abbaawuñu leneen soxna si moo leen ñor kon la may wax rek mani leen fii lañ koy defee en direct barki Cheikhul Khadim Sénégal di ko gis bitim réew di ko gis diaspora bi képp koo xam ne da ngaa nekk ci diaspora bi di nga gis màggalu soxna maam Faty Mbacké bintu Falilu ci doole Cheikhul Khadim waxoon naa ko ma ni ko damaa bëgg nga ñaanal ma jamono yi di ñëw may jël màggal gi en direct mu ni ma Fary loo bëgg di nga ko def tey yàlla sunu borom def na tey ñu ànd ak li nga xam ni tey soo dee xool ci mim réew muy sunu People TV muy li nga xam ni tey moo gën a siiw ci site yi nga xam ne moo nekk ci Sénégal tey directeur bi jox ma micro bi ma ñëw ànd ak moom gis ngeen sànq li loon daw ci sunu People Sénégal lépp di ma woo kër soxna moomi la Ndiaye ak sëñ Alaaji Baara kon di leen wax ni leen ñoo ngi en direct ak yéen tey ak suba nanu dem jërëjëf